sociologie tamit am na bànqaas bu ñuy wax sociologie de la famille. de la famille am na bànqaas bu ñuy wax sociologie de l'éducation tamit. yooyu yëpp ay bànqaas la yoo xam ne am nañu ci formé. mais li ñu mën a wax moom mooy effectivement ni dara yaramu doomu aadama di sutante donc nit feebar. noonu ngay gisee tamit pénc moo xam ni ay jàngoro da ciy am ba nga xam ne ay jëf yi ñu xamul woon dafay juux di commencer feeñ loolu yëpp nag dafay delluwaat comme ni ma waxee léegi rek ci kër gi. dafay delluwaat ci yar. xoolal bu njëkk bu ñu daan football. bu njëkk amul woon arbitre. kenn daawul arbitré. bu mësa ku def faute da ngay xam ni man def naa faute ñu arrêté jeu bi ñu teg coup franc bi. penalty boo amee ñëppay d'accord ni am na penalty. soxlawul arbitre amul woon arbitre. si effectivement. waaw noonu lañ daan footballé. ñu dem ba jëmmi jamono yar gi commencé changé. kër gi taxawaay ba mu doon taxawatul noonu. royuwaay yañ doon jox ndaw yi changé. ñu ne waa léegi kon nañu wut arbitre. mu doon am benn arbitre. donc moo doon am mooy arbitre bi nekk ci diggu terrain bi. moom mooy siffler te li mu siffler ñëpp tënku ci seen bopp. ñu dem ba jëmmi jamono ñu ni benn arbitre doyul. parce que affaire bi dafa commencé am ay tappale. parce que arbitre bi ci boppam mën nañ koo ger ak yu demee noonu. léegi ñu ni nañu wut ñaari arbitre yoo xam ni ci touche ba la ñu nekk. au départ ñu ngi leen tuddee woon arbitre de touche ñoom lu touche lañ doon wax ak hors-jeu. loolu rek lañ doon tiré ñoom ñi nga xam ni te arbitre de touche lañ leen tuddee woon. ñu dem ba jamono ñu ni waruñu leen tuddee arbitre de touche nañ leen tuddee arbitre assistant. maanaam dañuy jàppale arbitre bi nekk ci diggu terrain bi ci li muy liggéey ni ko coup franc bee am na wala amul ak yu demee noonu. maanaam nekk ay seede nekk ñoo xam dañuy gunge arbitre bi nekk ci bi. alors ñu dem ba jëmm jamono ñu ni loolu sax doyul nañuy wut ay arbitre de ligne mooy nga xam ne ñooy nekk fa but yi nekk. parce que yenn saa yi nga dugal bii bu fekkee caax yi ni ñu ko takkee baaxul. bal bi mën naa génn ñu ne duggul. wala yu demee noonu donc ñu amoon ay arbitre de ligne yoo xam ne ci ligne de but yi lañ doon nekk. alors ñu dem ba ni loolu sax nag doyul nañu def VAR bu ko defee mu am vidéo assistance boo xam ni dafay assister le référé comme on dit en anglais moom mooy arbitre bi donc VAR nekk fi ba léegi nii fi mu toll nii am na ñi nga xam ni ñu ngi diingat VAR ñu ngi nii nañu xoolaat leneen alors loolu dafa lay wan ni kon ni noonu mu évoluer no lay wan ni la noonu la société bi aussi di changer nga xam ne bu njëkk am na ni ñu doon yaree doomu aadama bi damay fàttali toujours ni dañ daan yar ci ndab dañ daan yar ci leneen ndab googu ñu daan tàcc ñëpp toog wër ko dafa nekkoon loo xam ne dañ ci daan yar doomu aadama dañ daan wax xale bi toogal toog bu yiw toog bu jub toog bu sell ginnaaw bu toogee ba pare ñu ni ko téel ndab li ak sa loxo càmmoñ ndab li warul yëngatu ndab li nag mooy société bi ñu bokk ku ci nekk da nga ko war a téeg sa loxo càmmoñ ba société bi di yëngatu donc ñi ngi koy responsabilité ñi ngi koy jox responsabilité bi mu am ci pénc mi ci bi muy nekk ndaw ni ko ndab foo toll di lekk da nga koy téye ak sa loxo càmmoñ ba ndab li di yëngatu mooy pénc mi ñu bokk ku nekk na nga ko téye ba du yëngu ginnaaw bu mu toogee téye bool bi ak loxo càmmoñam ñu ni ko sa loxo ndeyjoor ngay lekke te sa loxo ndeyjoor boobu yow xale sa kanam dong nga war a yem man animé naa conférence université Dakar ci thème lu tax dawal ko du Sénégal du ñu respecté code de la route parce que yaa ngi wax léegi insécurité routière ma ni dañoo lekkatul ca ndab moom mooy rek dañoo yaratul ca ba muy nekk xale parce que bi ngay nekk xale ñun la deel lekk di yam sa kanam mën nañu am yaakaar ni boo demee bay dawal di nga xam ni yow sa kanam nga war a yem di nga téye ndab li ak sa loxo càmmoñ di lekk ak sa loxo ndeyjoor ba pare yam sa kanam ndawal nga ci diggu ndab la gone yi amuñu sañ-sañ laal ko alors mën nañu jàpp ni ndawal nga ci diggu ndab la mooy alal bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu jël ko teg ko ci diggu ndab la mag ñi dong ñoo am sañ-sañu laal ndawal nga ci diggu ndab la donc mag ñi mën nañu jàpp ni ñooy njiit yi dong ñoo am sañ-sañu laal alal bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye amul benn mag bu am sañ-sañ jël ndawal yëpp teg ko ci kanamam donc amul benn njiit bu ñamee jël alal bi jël ko teg ko ci kanamam donc te diggu ndab la koy bàyyi ba pare gone yi nekk ci ndab li nga xam ne amuñu sañ-sañu laal ndawal loolu moom dafa war a dagg teg ci seen kanam mooy alal bi ñu bokk dañ ko war a séddale ba ku nekk li nga war mais xoolal njàngale mu am solo boobu nga xam ni ci bool rek ci ndab loolu rek nga koy gis moo tax Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na yàlla yokk leeram nee na tumranke ma ngay tàmbale ci ba nga xeebee sa bopp waaw xeeb sa bopp mooy nga am noo doon lu rafet loo xam ne moom nga doon yaree say ndaw nga dem ba kër gi nga xam ni ñoo waroon a yar ndaw yi comme ni ko sëñ Moussa Ka di waxee ci xarnu bi kër ga wéet mooy ña nekkoon ca kër ga war a gunge ndaw yi ñoo fa nekkatul baay day xëy dem yoonam ndey day xëy dem yoonam bàjjan nekkatul ca kër ga moo tax ñu naan bàjjanu gox foo déggee bàjjanu gox mooy bàjjanu kër amatu fa maam dafa nekkoon ca kër ga di yar di cax di lépp di yar gone gi di ko yooyu yëpp nag dafa nekk loo xam ne dafa dem ba wéet léegi mu des
l'école bi ndax école bi ba ngay yar na mu war a yare, mu des daara ja ndax daara ja na ngay yar ma ngay yar na mu war a yare, mu des atelier ba ndax ñooñu ña ngay yar nañ ñu war a yare. donc boo ko dee xool daal am na foo xam ne mi ngi jublu ci yar. am nañ ci ay jafe-jafe dëgg nag loolu moom mooy feeñ ci comportement yi nga xam ne moom ngay gis ci benn. est-ce que tey jii nii mënuñoo wax que ni waajur yi dañoo daw seeni responsabilité par rapport ak seenu njaboot parce que tey jii mënoo nekk yor say doom yëlif leen boo xëyee fajar yaa ngi xaar bus bi jaar ramasser leen pour yóbbu leen école ba nga jël leen kañ nga leen gisaat heure bu ñuy wàcc nga jaar fa récupérer leen tey jii nii bu ngeen ñëwee kër ga kenn ku nekk day tal que ne man ko tey damaa yendu bureau sonn xaaral ma dem tëdd la xayam tëdd est-ce que tey jii tamit mënuñoo jàpp que ni parents yi tamit rôle bi ñu waroon a jouer fexe itam ba jël seen doom yi dugal leen ci école yoo xam ne tey buñ génnee rek dañuy yem ci école bi ngir mën leen a dimbali de telle sorte que dinañ am affinité ak xale bi ba yar gi nga doon waxoon parce que nekk na loo xam ne nemmeete gisatuñ ko ci réew mi c'est boo xoolee ci Ndakaar gi ñu nekk rek kenn ku nekk da ngay xëy dem guddi bu guddi la ñuy dajalewaat sa kër ga kenn ku ne famille lekke xamoo ko mais bu guddee da ngeen daje guddi gi tamit nan lay demee kenn ku nekk da ngay indaale si benn mbakkar feggu goo xam ni boo tëddee sëb nekk yaag sa quelques famille moom ngay grignoter est-ce que tey ji mënuñoo jàpp que ni parents yi dañ see am fii de responsabilité ci par rapport li nga wax moo dëgg kër gee wéet comme ni ko sëñ Moussa Ka di waxee ci xarnu bi wéetaayu kër gi mooy ñëppay dem alors léegi dafa am benn waay bi nga xam ne dafa am alal lool nekk ku am alal ci dëkk bi waa ji moom at mu weer wu jot dina jënd dund bu doy indi ci kër gi ba pare nag ginnaaw dund googu gone yi nekk ci kër gi ku nekk dina la nattal 20 junni jox la ko mooy ci weer wi yow li ngay def sa poche pour say soxla yi ngay am moom ku ci nekk dina la nattal 20 junni ci kër gi ba pare joxe dund alors bis benn doomam bi gën a ndaw ni ko waaw yow lu tax ñun duñ la gis mukk yaa ngi ñuy jox ñu lekk yaa ngi ñuy jox ñu naan yaa ngi ñuy jox 20 junni mais ñun duñ la teg bët mukk lan moo xew mu ni ko jàppal ni bu ma toogee ci kër gi benn waxtu bu ma ko toogee ci kër gi rek perte naa daanaka juróom-ñaar fukki junni parce que waxtu bu jot fa may liggéeyee lu mu néew dinaa fa gagné juróom-ñaar fukki junni donc fii bu ma fi toogee rek perte naa juróom-ñaar fukki junni gone gi ni ko waaw léegi man weer bii passé joxoon nga ma 20 junni am na lu ma ci jot a lekk mais dese naa fukki junni bi dama bëgg avance la ko léegi boo may joxaat may dajale ba mu mat juróom-ñaar fukki junni nga toog benn waxtu ak man ci kër gi maanaam dama laa bëgg a dajaleel juróom-ñaar fukki junni fay la ko nga toog ak man benn waxtu ci kër gi waaw xam nga loolu moom mooy wéetaay bi sëñ Moussa Ka doon wax nekk ci kër gi ni ñu war a toogee gunge parce que waajur yu bari léegi dañuy xont waaye yaruñu xont ak yar bokkul wallaay waaw dañuy xont parce que gis nga kooku mi ngi leen di jox ñu lekk mi ngi leen di jox rawitaayam moom ay la yowén mat lépp féete na boor ba pare nag mu teg ci nattal leen lu mu leen di jox ñu def ci seen jiba te loolu la ñuy dundee weer wi yëpp waaye nag ñoom gane yi dañoo soxla ginnaaw bi nga defee loolu parce que du ñu ay mala nga toog ak ñoom ñu yëg ni ñi ngi nekk ak seen waajur ba pare nag am loo def ci ñoom ci ay jikko am looy def ci ñoom ñu mën laa jàppee ni comme royuwaay loolu dafa nekk loo xam ni manqué na leen lool léegi nag nga xool tamit daara yi nga xam ni dañuy yar bu may wax mooy daara alxuraan parce que Sénégal bu ñu fàtte loolu daara alxuraan moo fi jiitu école tubaab école bi ñu njëkk a am ci suñu réew yi kër gi la balaay daara alxuraan di ñëw balaay école di ñëw kër gi moo njëkkoon a nekk école fa lañ daan yaree nit ki def ci moom xam-xam ci biir kër gi def ci moom métier ci biir kër gi gunge ko ba nga xam ni dafay nekk nit ku mat nit ku sotti loolu la doon am ci kër gi moo tax bu bàyyi masaan nekk baykat waa kër gi yëpp da leen di yóbbu ci métier boobu ñu koy def bu bàyyi masaan nekk sàmmkat ñëpp dañuy nekk ci métier boobu bu bàyyi nekkee uude ñëpp dañuy nekk ci métier boobu waaw léegi nag ba ñu demee ba jëmmi jamono daara alxuraan ñëw ñu ciy former ay nit di ci mais daara alxuraan mënoo koo traduire école parce que école xam-xam la lay jox la diglanteeg yow xam-xam la diglanteel yow daara alxuraan nag dafa yamul ak yow ci xam-xam kese dafay def ci yow xam-xam mais nag dafay def ci yow ab jikko daf lay jàngal métier sëriñu daara bi daf lay jàngal alxuraan jàngal la xam-xam waaye nag dafay ànd ak yow ngay bay dafay ànd ak yow ngay napp dafay former sa personnalité mooy waral ñu la daan yalwaan loo pour que lépp luy rëy nekk génn ci yow boobu set waaw léegi ndax daara jooju noonu jox nañ ko cër bañ ko waroon a jox di nga gis sëriñ daara boo xam ne dafa ni fay leen ma junni par weer ñu ni kii dafa bëggee daara 200 dong doy na ci te nga dem ca jardin d'enfants wala case des tout-petits
attan nga faa fay fukki junni wala ñaar fukki junni waaye sëriñ daara bi moom ñaar téeméer da ngay jàpp ni doy na sëkk ci moom. doy na sëkk ci moom. moo tax mag bu baax bu nekk Médina Gounass nee na bu fekkee ni da nga nekk wéyjur boo xam ni am nga dara waaye xamoo dara. nga jël sa doom bi nga xam ni amul dara xamul dara dénk ko sëriñ daara boo xam ni xam na dara waaye amul dara. te yow jàppale woo ko ci dara bu sa doom xamul dara bul wax dara. maanaam il faut que fi nga xam ni dañ fay defari jikko ñu jox ko cër bu am solo. loolu nag mën nañu góorgóorlu ba suñu école yi. je crois que loolu ministère de l'éducation nationale mi ngi ci am ay programme man de am na buñ ma woo lu yàggul. programme bu ñu tuddee NITE. mooy nouvelle initiative pour la transformation humaniste de l'école NITE. léegi li ko tax a jóg mooy naka la ñuy mën a def ba yenn jikko yu rafet yi yenn baax yi ñu amoon yenn gëm-gëm yi ñu ñëw dugalaat ko ci suñu école mooñaale ci formé wàll ci suñuy ndaw ba yàqu-yàqu yi nga xam ne mais en réalité boo xoolee tey jii chinois yi boo leen nee mais yéen ni ngeen jékki-jékki rek daal di avancé. ba daanaka léegi bu ñu moytuwul yéen a mën nañu wax ni yéen a ëpp doole ci àdduna bi yëpp. lan moo waral loolu te am nay jamono amu leen dara ñu dañoo delluwaat ci li ñu moom. boo leen waxee ñoom dañ lay wax Confucius suñu maam la liggéey la ñu waxoon. jub yaru ci loolu la ñu tënk suñu bopp. boo demee ci tibétain yi nga leen waa mais yéen noo leen def ba yar gi nekk ci yéen adduna bi ni mu jaxasoo mais yéen a ngi nekkoon ci li ngeen gëm boobu ba léegi liggéey jàppalante loo leen def ñu ni ñun Dalai Lama la ñu gëm te ci si loolu foofu la ñu tënk suñu bopp maam yi moom lañ ñu bàyyil ñu continuer ci loolu di ci nàmpatal suñuy ñooñ boo demee ci yeneen dëkk yi ñun la law sa waaw mais ñun nga ñëw ci suñu dëkk yi ñu am ay baax yu rafet dama lay jox benn exemple rek moom mooy kal ak gàmmu mu nekk ay façon yu rafet yoo xam ne mag ñi dañ ko fee bàyyi léegi yow nag nga daal di koy wàcc dem di yootu keneen lu mu am te gënul yow li nga yor loolu nag moom moo indi li Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di wax tumranke sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin yàlla na yàlla yokk leeram dafay ne am na lu ñu terewul te jekkat yi am na loo xam ne kenn terewu ko mais jekkul nee na même loolu nàmpatal ci sa say ñoñ sa njaboot ba nga xam ne bu ñu taxawee wax wala ñu taxaw jëf ñu gis ci ñoom loo xam ni lu rafet la ñu gis ci ñoom loo xam ni lu yiw la donc lépp dafay delluwaat ci yar dafay delluwaat ci li nga xam ni moom la ñu moom surtout li nga xam ne mooy culture damay wax ni suñu problème foofu la ñu feebaree mooy culture moom mooy suñuy baax suñuy démb suñuy cosaan suñuy gëm-gëm yoo xam ni cër bañ ko waroon a jox ak yoon yañ ko waroon a jaarale ba suñuy njaboot ñu nàmpatal lañ ci foofu am nañ fay jafe-jafe moo tax am na liggéey bu solo bu ñu war a def